woon délégation groupe Futurs Médias bu xalif général des Mourides yàlla na fi yàgg loolu te wér waroon na dalal. toftal ñu ci far yàlla ñu ne dañuy def jotaay bi benn jotaay. donc jour boobu it ñun ñoo bokk toogandoo kër mag moom li nit ñi bari mu ngi ma ber ci wetam di waxtaan ak man di ma dolli ci àdduna. di ko gërëm nag ci déggal mag ñi moom royukaay la ci wàllu woowi nanguloon na mag ñi tarbiyu na leen woon taalibe wu na woon ci wetu mag ñi. non seulement def na ko ci kilifa diine yi waaye def na ko ci kilifa aada yi ndax ku xam ne mujjantalu dundam xam naa ne tey jii ku ko waxoon ne yaay jiitu Baye Mansour Mbaye wala Baye Mansour Mbaye ku ko waxoon ne Abdou Aziz Mam Fama moo lay jiitu duñ ko gëm ndax daanaka Baye Mansour Mbaye jëloon na ko def ko remplaçant am bi yaramam neexatul moo nekkoon lépp waaw moo nekkoon tànkam nekk noppam nekk lépp ndax coowal Covid bi fi juddu woon sax li ko waral mooy Baye Mansour Mbaye moo jëloon lépp teg ko ci loxoom. dëgg la loolu nag nit bu ko melee mooy nangu na kilifteef nangu kilifteefam googu it mu ñu bàyyee yàlla nañu yàlla defal ñun ñu roy ko ci di ko wax ne dundam amoon na njariñ di ko wax njabootam di ko wax ay am di jàmmam di ko ñaanal it fa mu jëm yàlla na ko gënal fii mu jóge yàlla na réccu lu mu fi doon def yàlla na réccu lu mu yéex a dem fële yàlla defal ko fa yërmande ci yërmandeem jooju la it mu daldi ko ci xare àjjana yi gën a kawe ci barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam mu nekkoon mag joo xamante ni wax dëgg yàlla bu ñu sukkandikoo ci témoignage yi nga xamante ni ñu bokkaloon liggéey def nañ ko ñu apporté na ay témoignage yoo am solo Ahmed nga gisaat vidéo mi ñu koy republier waat sur TikTok ndax yaakaar naa ni coowal Covid 19 bi nga ko ci tegee loxo itam yaakaar naa vidéo yooyu bokk na ci yu mujjee def ba nu ñu yëgee li nga xamante ni moom mooy DCM tey oustaz bi nekk TFM yëkkati na ay kàddu ñaax ñi nga xamante ni ñoom ñooy sénégalais yi wala sax na ñi nga xamante ni ñoom Sénégal en l'ensemble sax laay wax d'une manière générale nañu bàyyi di accuser nit wala di tuumaal nit ndax nit dina rey nit te du ko xam te affaire yi ni mu demee nekk na loo xamante ni ñu bëree bëri ku ci nekk rek ak façon bi nga xamante ni noonu nga koy jàngatee vidéo yi ñu republier waat yow ban gis-gis nga ci am. waaw man de xam nga vidéo yi du ñàkk peut-être message yu am solo yi mu ci doon joxe. moo tax nit ñi indiwaat ko te message yooyu mën nañ ci jàng ay ati beneen bi mooy man bu nit dëddoo moom damay bëgg ñu rester ci contexte. dëgg la mooy ñaanal ko. te fàtte lépp lu fi xewoon. ñi xam lu baax ci moom daal di wax. dëgg la ñu ay jegenaaleem daal di wax lu baax la ñu seqoon ak moom. ay am di jàmmam ak ñoom doon liggéeyandool man loolu laay bëgg di gën di retenir. tey rek maa ngi fàttaliku festival Salam nee naa festival Salam période bi muy am muy période koor dafay diis. ci jullit waaye teewul daan na ko organiser coordonné ko ba mu mucc ayib. yooyu ay mbir la yoo xam ne. souvent it bu daan jël micro ci festival Salam bi ba yëkki kàddu yi am solo la daan yëkkati loolu nag wax dëgg yàlla mën nañ cee jénne ay misaal ay njàngaleem yu dul jeex. que yoo xamante ne ni wax dëgg yàlla mbiri àdduna la woon rek te amul solo te fii lay yem d'ailleurs bi muy dem yóbbaalew ko. dëgg la am na solo Ahmed suñu àddu wax ci leneen li nga xamante ni rek moom mooy marche pacifique pour la libération de Farba Ngom bi amoon niki keroog ñu tàmbalee ko woon fi nga xamante ni moom mooy rond-point 6 kaddu yu nag am na yu fa jukkee ñu tuddee ko nag ay discours de feu waaye balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ni moom mooy kaddu yi forte mobilisation bi nga xamante ni gis nga ko keroog Ahmed lan la mën a jàngal ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk actuellement. waaw xam nga mobilisation yi ngay gis nii la plupart du temps daanaka woote gi sax objectif bi day nekk lële mais ñu bari bi ñuy ñëw day am ay objectif wala lu leen animé personnellement lu leen indi looloo tax jàngat ko dafay laaj xóotal ko bu baax a baax ci njàngat mi état bu nekk nag war ci def attention ndax nee naa compte goutte yi ngay compter ñuy am frustration di am naqar di jénn nga yaakaar ne sax nit a tax ñu koy def da ngay juum nee naa keroog bi nit ñi di jénn mobilisation bi bari lool en 2011 jàpp 2012 du woon ay politiciens taxoon ñu jénn boobu nit ñi jàppal nañ maire Ablaye Wade ci mbiru 23 juin jàppal ko maire ci mbiru bëgg jël Karim dénkuñu ko jàppal loolu nañ ko maire ci coupure courant yu bari yi loolu lépp boo ko dajalee booleeg
troisième mandat bi surtout mu bëggoon a laaj ci élection yooyu. Sénégalais yi frustré woon boole loolu lépp jénn dañuy dajale maire yu bari. Le président Macky Sall les événements de 2021 à 2023 boo xoolee nit ñi dañoo boole meeru Covid 19. meeru Karim Wade ba mu ko jàppee meeru Khalifa Sall ba mu ko jàppee boole ceeg. jàpp troisième mandat bi. donc yooyu yëpp coowal troisième mandat bi yooyu yëpp dafa indi ay coow yoo xam ne nit ñi dañ koy dajale jénne ko ñii tamit dama ragal ne loolu moo leen commencé dal te dafa teel ñee ci seen dernier jour mandat yi la leen dal mais ñoom ci seen premier jour mandat yi da nit ñi commencé dajaloo di jénnee fu nekk li xew ak Farba Ngom tamit nga gis ne ñoom ci seen bëggoon a xam seen dayoo sax dañ ne waa añam buñ ñëw tere leen ñu ñëw ne waa Dakar rek nañu marché comme waa Fouta rek nañu marché woon ba benn yoon ñu boole marché boo xam ne Dakar la ak Fouta déjà ñooñu ñu ngi natt seet doole ndànk-ndànk te yooyu dafa doon yoo xamante ne nii jàngat ko état bu nekk da ko war bu def waaye jàngat ko jàngat wi war bañ koo jàngatu par parloo. D'accord comme ni nga ko waxee dañ doon natt li nga xamante ni moom mooy seen doole mais ñu gis ces derniers temps manifestation yi nga xamante ni wala marche pacifique yi dañuy gis maanaam une forte population bu génn keroog nay leer ba mu génnee itam doxu ñaxtu ci wàllu courant gu cher gi tamit nii la meloon keroog tamit ñu gis Farba Ngom woote tamit ñu gis nit ñu baree bari ñoo xamante ni génn nañ peut-être ñu bari sa jàpp nañu woon ni maanaam dafa am ay nit yoo xamante ni dañ leen di jox passe et tout mais keroog boo gisee forte mobilisation ak nañ bu tàng bi est-ce que Ahmed tey jii loolu noonu ñu koy wax lan nga leen di dégg. waaw xam nga Bintu. ay caaxaan baaxul man mii bi ma gisee image li ma njëkk a wax Serigne Saliou yor bu xëyee suba dinañu wax ñii tamit ñu leen jox passe. ay caaxaan baaxul xam nga nit ñi dañoo am pas-pas am ngëm-ngëm. am lu ñu bëggal seen bopp. am loo xamante ne nii seeni taxawaayu bopp la ci ni nga gëmee nit ki ba topp ko ñoom noonu la ñu gëmee keneen ba mu jaral leen bu nekkee ci coono wala tolof wala naqar ñu jénn farba ku dem Fuuta xam ne am na mbooloo ku mës a dem Fuuta nag mën ngaa taxaw di wax mais Fuuta fonk nañ ko respecté ko am fuñ ko teg waxuma waxu añam Fuuta ci boppam laa lay wax lépp man dama fa demati fa xam fuñ ko teg beneen bi mooy li ma wax ci marché yi boo koy xeeb da ngay def erreur am na koo xam ne xamul sax Farba mosu ko dégg mosu ko gis boo demee sax faralu ko politiquement mais dem na ci marché bi parce que jàpp na ne lii injustice am koo xam ne day dem parce que dafa sonn ci situation réew mi am koo xam ne dafay dem parce que jàppal bàyyi yi ñoo ko dem ba soof mu bëgg mu dakk léegi ñooñu ñëpp boo leen dajalee te yow état defoo analyse bi war nga topp say journaliste wala say chroniqueur ñu lay gëmloo la ñii gëmuñu Farba dañ leen a fay wala dañ leen ni dañ leen ëllëg looloo lay rey te doo ko yëg Bintu. dëgg la waaw te ñu ngi ñëw dem ci ay élection législative élection maire yi mais est-ce que tey poul bi nga xamante ni Ahmed ñu ngi koy gis ça montre que ni maanaam mos dem bi gars yi di wax gars yi mi ngi bëgg a am njeexital. waaw Bintu mos dem bi moom. wax dëgg yàlla fala budda moom boo xoolee affaire yi ni muy demee man depuis avant élection législative yi laa leen ko wax ne mën nañ gagner législative yi mais seen électorat dina wàññeeku bu baax a baax d'ailleurs ñoom ñoo gagné waaye électorat bi ñu amoon présidentiel mënuñu ko am ci législative yi te lu ñuy gën a dem noonu lay demee nguur moo demee noonu saa yoo ko yoree ñi la doon jàppal tànk di gën a wàññeeku ba baa ngay wàcc nguur gi parce que bu fekkoon boo yoree nguur say nit dañuy yokk kon doo mës a wàcc nguur kenn du wàcc nguur kon yàlla danaan ñu nguur daa éternel te yàlla daf ñoo wax ne nguuru àdduna yi éternel wul yàgg-yàgg day jeex donc moo tax boo ko yoree chaque jour say nit dañuy wàññeeku waaw voilà mi ngi noonu ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy discours yi fa juddu ñu tuddee ko nag discours de feu te yéenekaay yu bari noonu la ñu xëyee bindee mbir yooyu Pape Malick Ndour l'ancien ministre de la jeunesse kaddu yi nga xamante ni yëkkati na ko fa mu jur nag polémique ñu ne appel à l'insurrection atteinte à la sûreté de l'État ba tax na ay nit yu faree biir Pastef ku ci nekk yaakaar naa ba vidéo bi génnee maanaam def nga li nga xamante ni moom mooy tweet ñaawlu ko tey kaddu Pape Malick Ndour yooyu noonu Ahmed ñi ñu bari ñaawlu ko tey yow ban jàngat nga ci am wala ba nga ko déggee yow dana naka nga la dana def. waaw bi ma ko déggee
dans un premier temps angle bi ko nit ñi déggee woon déggeewu ma ko foofu. ah bon waaye bi ñu demee ba polémique bi commencé juddu laa dem ma xoolaat ko bu baax ma gis ne réew mi di Sénégal.